ma yàq sama jàng ma yàq sama lépp waaw même sax jàng naa école bi kankurang moo dugg si classe bi ma daay daw mooy loolu mu daal di jeex kankurang moo yàq sama jàng jàng école bi laay mooy loolu fekk yàlla mais loo xool ba kankurang di yàq jàng waaw asalaamaaleykum mbokk Sénégal asalaamaaleykum mbokk àdduna salaamaaleykum di suivre à travers Baol TV di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñi sal hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp di ñaanal ñu caa féete ginnaaw yàlla nañ caa féete kanam di ñaanal way daw li képp gën àdduna yal na yàlla yërëm te xaaral àjjana di wax gars yi léegi maa ngi gis lu xew ah gars yi léegi li am na solo dem sa armée di ko béy ñoo ngi ci gis ku si mel ne Alioune Seye 2 def na ko ah ku si mel ne Diop 2 tamit def na ko ak jàmm gën Siteu doon na ko organiser loolu am na solo bu baax a baax ñu génn àdduna li léegi lañ leen mënalu leen leneen di wax gars yi tamit li xew léegi si réseau yi xale yi jour yi ñuy woo di leen defloo ay test ñu dem ba ay gan ak yooyu ñoom ñu leen rey gars yi boo leen gisee tey yooyu noonu xam nga da leen si demee ak seen sago ak seen xel waaw di gëstu information yi wóor pour xam kan la mais bu ñu leen wax test rek ah xamoo leen kan la xamoo leen fu mu jugee ngeen bàyyi seen lépp ànd ak moom mu yóbbu leen bu ko defee ñu sacrifier leen di woo seen waajur di leen santage sa xaalis waaw si lépp loo leen demati rek na wóor di wax tamit ñu jug si lii bu baax a baax a baax waaw di wax gars yi nag képp ku am programme bu mu mënta doon ah muy mariage ngénte bépp bëgg ay photo wala ay filmé incha allah mu nga ñëw woo numéro bi 78 188 10 19 wala nga bëgg tamit ay yére yëpp dañ koy jaay waaw di wax gars yi natt bu ñu organisé woon waaw yom na trop chaque jour 350 ngay natt chaque 10 jours nga teg ñaari ensemble yu rafet mooy loolu di wax na gars yi champion bu ñu seesoon ah mu caat daara ji mu am combat digganteeg moom Dangote waaw Amadia production tëgg ko si journée librairie bi ak Cité 205 ak ay yeneen champion di fa bëre ah Poutine di fa bëre ah ak ki nga xamante ne mooy Alliance Balde ñu bàyyi ko nag mu dëkk mbokk internet yi mbër nii nañu. waaw maa ngi lay ziar bu baax a baax ginnaaw boo sant yàlla jël si yent bi sant sama ñaari waajur bu baax a baax sant ñu fi toog ñëpp waaw sama gars yi toog yëpp amu seen fay gars yi gisoo man maa woote rek gars yëpp ñëw toog waaw xam nga kon gars yi kon ñoom kii na bu baax a baax waaw maa leen sant bu baax waaw su ma ñoom laay seen ñoom waaw ñoom raaj ñoom Edouard ñoom Coombaay waaw grand sama grand def maa ngi ziar bu baax a baax mais bu ñu la fekk nii mooy fan. waaw fi mooy loolu fi mooy Géejawaay waaw Géejawaay si fan. Géejawaay fi mooy Wakana Nimzaat waaw Wakana Nimzaat waaw mais nga dëgmal bis combat boobu naka nga koy préparé naka ngay waajee. kon moo waajee dañ combat rek waaw mooy loolu da si fulla fayda ak jom waaw xam nga instant am na leen nekk si kanam nekkul ay Dangote moo ñuy kii quoi. nekkul ay Dangote ñëwee. moo may téye quoi si yoon bi na kooku saa yi kooku mu daa primé quoi daa primé. bu premier ñu mise à jour ko nag. bon loolu baaxatee loolu baaxatut mais xool leen lu bees tàq. bu ñu ko mise à jour kay dina baax yow Dangote est-ce que xam nga ko. Dangote kooku ma yow ma xam kooku daa ma kooku noonu moo daa màgget si làmb daa yàgg si tracé gi wër na yàlla su nga fekkee dama koy fobeere billaay wa taala mais est-ce que nekkul tamit lu booy toog fii nii moo tax ngay wax nii. déedéet man nekkul loolu c'est un combat man nekkul ay kaso man damay jëf wër na borom daaru billaay noonu la demee rek mais bi ñu doon wax tey kan mooy caat daara ji lan nga ñu mën a wax. waaw caat daara ji xale la rek waaw nekk si yoonam waaw jox ñëpp cër nag bàyyi ma kenn xale mag ñëpp laa jox cër waaw ku ma fekk may seqew jàmm moo tax saa yi moo tax gars yi ñëw wuy suma nii waaw may sant bu baax a baax waaw loolu mooy kooku mooy caat daara ji xale bu ndaw waaw nekk si yoonam tur bi nag fu mu jógee ak fu tur bi soqeekoo. tur bi si équipe la jógee waaw sama grand yi nekk ñoo ma ko tuddee waaw ma jël ko. da nga nekkoon daara ja wala. waaw nekkoon naa daara am fa 4 ans nag waaw loolu. la nga ñu mën a may alxuraan. alxuraan. waaw saa wala saa watala lew. laay. ak Maba Daara nga woon. saa de nekkul Maba Daara sax nekkul lool sax. ak Maba Daara nga woon. déedéet nekkul lool sax nekkul lañ Maba Daara sax dama xam nga rek moo loolu bëri bi gaañ ak làmb ji gaañ. moo loo tax ma bàyyi jàng sax billaay. jàng na boo xoolee man bëri ma yàq sama jàng ma yàq sama lépp. waaw même sax jàng naa école bi kankurang moo dugg si classe bi ma daay daw mooy loolu mu daal di jeex kankurang moo yàq ma jàng école bi laay mooy loolu fekk yàlla. mais loo xool ba kankurang di yàq te jàng. waaw temps yooyu xëy na temps yooyu man war nga kankurang bi ñëwee rek gars yi métti yëpp jug gars yi ñëpp kenn des fa. te bu métti jógee rek moom doo fa des. waaw ka ma fay des foofu noonu di xaar kankurang. ku fa def ñàkk bagaan. mooy loolu. mais boo demee premier jour deuxième jour da nga dem jàng ji. déedéet boobu noonu maa ngi xaar su ma àggee de kankurang ba tey moo ñëwaat moo tax ma toog waaw ñëwaatuma doo ma jàng. mais français moo xam mën nga bind moom. français mun naa bind sama tur caat daara ji mun naa ko bind. caat daara ji ak ça va cool mun naa ko bind. waaw ceex na. soo bindee les messages moom su ma mënul lire ma la lay vocalal jànguma
wala ngay dégg. alhamdulilah dañ koy bindee gars dañ koy essayé. ah man mën naa ko bind moom mën naa ko bind. alhamdulilah mën naa ko bind ah mën naa ko bind daa ma bindee loo. kii nga def kii da ngay bi asmi allahi arrahmani waaw mooy loolu. bilaay. waaw mais instant nii naka la waa Guédiawaye di préparé combat bi. waaw gars yi ñoom ñu koy commencé ñu koy préparé bu baax a baax a baax a baax. waaw ndax lamb yëpp gars yi ñu si jàpp bu baax. waaw su mel sama gars yi toog fii booy yëpp laa am. ndax booy sama lamb la ci sonn bëgg a dee war na borom daaru. waaw maa ngi sant booy yëpp nag bàyyi ma kenn di wax lamb ji nii mooy loolu lamb ji nii xaw ma dàngu de xaw ma dàngee maa gën a ñàng foofu. dangote moom ku ko dégg xam ne tur bi métti. dara bi xoolal ma xamal ko leen moom mu ne moom gën a ñaaw. billaay maa gën a ñaaw ñaawul de. waaw na xam loolu bu baax dango dërëm. dango ñi si kaw xam nañ ko de. dango de yow ko dem ba bëri ay pa baari yow nga taare si lamb. pa baari moo ko daan moom kay champion. waaw pa baari dango baax si yoon gi. pa baari daan la du gàcce. déedéet gàcce la kay sa morom man dama ma de lamb ji moo sama xaw ma examen waaw bii la ay pas examen incha allah waaw. bi te dañ koy passé. ay pas incha allah ñoom Poutine laa soxla yéen booy yooyu. Poutine booy yooyu laa soxla. yow jëlee goo si bii jëlee goo si xeer bi bëgg dem si xeeru géej. dama de booy yooyu noonu ñoo gën a yomb ñoo gën a neex a jaar sax waaw booy yooyu ñoom luy jaay fii la bu jow ëpp fii am lépp war na borom daaru. mais tamit li tax daara yi booy li ñu gën a ñëw mooy yokk sa confiance wala nu demee. de nekkul loolu lii daa nekk si man mooy loolu deret bi rek waaw deret gi waaye moo doon suñu yaram waaw deret bi la waaw. bilaay mais 100% yi nag noonu lañ koy dégg yéen Guédiawaye yéen a ngi koy jëfe wala ak seegul Guédiawaye. waaw ñu koy jëfe bu baax a baax na fi képp ku am combat gars yi lay jàppale di la dooleel waaw 100% moom nice waaw mi ngi dal jàmm nice. yéen a ngi lii bu baax a baax waaw bu baax a baax waaw. mais jour combat ba tamit lan la ñu mën a xaar ndax Amadia xanaa doo ñëw ba stade Degga Rousseau di buuxanteeg di dem si ay lang ak yooyu noonu. déedéet man moom doo bëre lang man digg bi lay lépp di xewee war na yàlla digg bi man su ma nee dem man su ma nee dem di bëre dangu talaa di aneer di ruux ma bàyyi làmb yaa ngi ko baraana ndax booy dag seen b 2000 3000 dafa seen 7 booy dem stade ma nekk fa naan damay aneer xaatuma ko man loolu xaatuma ko sax ma gàcce man damaa ragal gàcce. bu la ko sëriñ bi digalee nag. sëriñ bi bu ma ko digalee du ma ko def na man gàcce waaye man damaa ragal gàcce xanaa déggoon ma man damaa ragal gàcce. yaa ngi doon wax dango de lu mu indi fi la koy fekk su koy xeex maa ko dàq xeex foofu su koy bëre maa ko dàq bëre war na borom daaru lu may bëre xëy sax xoolal xëy sax si bopp bi te bu jour mu xam ne lépp dëgg la war na borom daaru boo ko neexee nañ bëre 10 minutes sabla nañ xeex 10 minutes. xeex 10 minutes yoo xam ne ñu jàppante war na borom daaru ñu xool ba xam man moom ka moo ciy des. dafa ne instant yii da nga xiif dango de na instant yaa ngi ñàkk fu mu toll nii. ne ko loolu état bi la état bi moo demee noonu xam nga rek maa ngi si état moo tax war na yàlla. mooy loolu. mais instant yii dafa yaa ngi si entraînement yu tar. waaw maa ngi entraînement bu baax maa ngi entraîné bu baax a baax. waaw di contact tamit. maa ngi contact bu baax nag. maa ngi contact bu baax mais autorité Guédiawaye nu mu demee nii. waaw gars yi tamit waaw ñun ba tey may lancé appel quoi may lay woo tamit waaw nga si làmb ji ñu jëm nii ma dango de làmb bi di yàlla soxla naa si gars yi jàppale si béy yu baax a baax a baax ndax booy yëpp mooy loolu booy yëpp ma lay topp te booy yi mooy loolu yoruñu dërëm waaw nga bëgg gars yi jàppale leen bu baax gars yi jën jax si boole gi mooy loolu ñu mooy dem stade jàpp dango doo ko dóor yu métti du ma ko daan ko incha allah bu neexee yàlla suñu borom. ni nga waxee yomb na de. waaw noonu sax lay amee incha allah mooy loolu. gars yi loolu siy sànni yéen tamit. ñun liñ siy sànni bëriwul. bilaay walaay taalaay Dangote dañ koy wax xamul lu bëri dëmb baa fi nekk muy daw yaramam di gàm boppam bu ñu paree si Poutine lañ jëm Poutine moom daa waaw dërëm nga na xor a mun dëmb kooku bu nga ko jàppee benn jooy la sëgg jàpp si mu jeex bilaay walaay taalaay bu ñu paree si Poutine lañ jëm Poutine moom di bandi di dagg yaramam. mais sa diggante waa Yëmbal lan la. waaye Poutine dawul dërëm ñu ne waa Yëmbal dër bi la léegi. ñu ko def dër bi la léegi nga xam nii amul benn ku ñu jël ñu rey la laa la wax nii Poutine bu nga ko jëlee benn jooy lañ koy def. Poutine wóor na yàlla bu nga ko jëlee benn jooy lañ koy te bu nga ko jëlee du jaar ala jaaxaja xanaa beneen yoon lay tegg mais du jaar ala jaaxaja fii du fa jaar ala yaa ba si lan bu fa jaaree ñu def ko du bëree jour boobu bu fa jaaree du bëree bilaay walaay taalaay. mais ma fay tàngaay bu waa Yëmbal yor safara bi est-ce que attan ngeen ko. bañ a attan ñoon dawuñu dërëm laa la wax. bàyyi la mu jóge si combat bi joxoon na saa nice. li ma jaaxal jóge góor si combat bi di wax waxu leneen. non danga xam ne suñu mbër rek danga xam suñu mbër gaan jàmbaar ak loolu noonu sim nga xam na ni moom instant yi fii nii liiru barrage am quoi mun na passé fii sax gaan xam nañ loolu. mais côté mbayaar bi wala kenn mbayaar dañuy mbayaar ak lépp dañuy mbayaar ak lépp ñu ngi ak lépp gaan gaa yaa ngi jëlal gaa yëpp Serigne Touba Mbacké
maanaam bërëb bi li ngay wax maanaam na suul tànk yi ne nga ñaram di ki xam nga lu ñuy jooy si moom ñaaw rek la ñuy jooy si moom am na doole xale la mën na bëree ñaaw rek la ñuy jooy si moom te mbër day ñaaw war na Serigne Touba Mbacke te boo amee xaalis incha allah yàlla nañu yàlla suturaal rek billaay walaay taalaay mbër bi jàmbaar la. léegoo ma xanaa gis nañ ko si moom fit bi ak doole bi ak ful ak fayda billaay walaay mais kii benn booy du ko téye si làmb ay ñoom booy ñoom aada faas yi yàlla na leen yàlla jàppale sim nga ñu ngi si kii mooy loolu mais boo yooyu noonu yëpp buñ fi nekkoon laa duñ ko téye si làmb ma yow kii yow booy bi nga may wax kii ba muy bëre xale bu ndaw la billaay walaay talaay jugee daara ja ñëw ne bëre lay def mooy loolu bëre mooy métier am kii billaay walaay noonu la fa demee nag jàmbaar la mooy loolu kenn du la wax. dama le na kii du maçon du menuisier kii mbër la ba mu juddoo ba léegi day bëree Dangote am nga problème yow buñ la jàppee di nga xam ni dangin baa ngi nii toog nee naa la fii oto mbalit du fi manqué day booy lekk ñu luñ day buñ la tingee nga xam ni lépp a ngi fii bu lamb ji jotee mafia TikTok bu Roseway ñëw bàyyi si xel voilà amuñu lu ñuy wax ak yow nag promoteur yi nag yéen laay waxal booy bi bu jugee si combat bii nii duñ jëlaat combat bu ndaw booy bi booy yi nii ngeen di may ay bës di leen yokk doole booy ëpp ñu ko combat ëpp ñu ko victoire dàqu ñu ko bëre moo leen si gën a bon fuuf buñ leen jàppee laa leen wax TikTok yi Roseway yi ñëw wala déggoo leen ma bàyyi ba bisee rek. bilaay walaay mooy loolu kii 4 combats la am 4 combats 3 victoires benn défaite te défaite moo daan boppam kii comme jàmbaar la gars yi nañ ko jàppale waa Guédiawaye ñëpp nañ génn jàppale ko quoi jàmbaar la bilaay walaay loolu la am lu may wax gaan mooy loolu. mais man doo déggee gars yi sax sa boo yaa ngi lay yokk fi di wax loo xam ne fu mu toll nii sax boo àggee yaa ngi ci man waaye gars man dama téye si làmb billaay dama téye si làmb amul lu may téye boo li wax ni loolu moo nekk si man quoi te bu jour ba incha allah dinaa ko wane soob yàlla incha allah fekkee xeex pare nga taxaw samp jaaga xeexam man xeex laa gën a bëgg xeex laa gën a bëgg boo xeexee mu ndax la bëre daan na rek mënu maa nax si bëre tànk yi kenn ko laal tànk yi kenn ko laal waaw loolu mais dama dañee kat tamit ak looy tàggatoo man saa li ma tàggatoo waaw maa ngi nuyu ñëpp gars yi nuyu sama gars yi ma toog yëpp waaw nuyu ñoom Coombaay ñoom Def ñoom Sa Thiam ñoom Bamba ñoom Baye Modou tamit maa ngi sant Baye Modou waaw Mbelle maa ngi sant bu baax a baax Mbelle sonn si man maa ngi sant bu baax a baax ñoom Laye Sène ak booy yi toog yëpp waaw su ma leen may juum quoi waaw maa ngi sant booy yëpp waaw di wax gars yi jàppale ma bu baax a baax si làmb ji ñu jëm ni incha allah yàlla may ndam seddi ko incha allah waaw soo yàlla aja gars yi léeg-léeg indi loon exemple yow mag bi caat daara ja di nuyu ki nga xamante ne mooy Korka Amadou sama jour mag bi daa ñàkk jom nag pour borom Diamond Choose borom dàll yi baax yi di nuyu Fall tamit doomu yaay boo Dakar borom téléphone bu baax yi nee naa yow koo jaayul téléphone bu baaxul maa ngi nuyu tamit Khalil di nuyu Abdou jaay ko yére ak ñëpp maa ngi leen nuyu di wax gars yi jaajëfal nañ leen let's go. maanaam bu leen jàppee ñu xam ne góor yàlla dëgg jàppale leen